Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum. Sëriñ bi noo ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax di la ñaanal ci yàlla suñu borom sa taxawaay gën a yàgg nga gën a wér lool suñu borom mottali la sa yéene tàggal la say naal ci barkeb Sëriñ Cheikh borom dër di jaarale ñaan googu yi tamit ci Cheikh Mamadou Mountakha di sa sëriñ di sa wajur di sa kilifa di sa xarit ndax moom kat moo ne Moustapha mi sama dooma ma am ci lu wér mu fedd la xarit gi nga xam ne moom la xaritoo woon ak Sëriñ Cheikh borom dër di la ko xoolee di la ko bàyyee xel ba noppi it wax ne moom sant na bu baax ndax Serigne Cheikh ak taalibe rek moo leen xaritoo woon ñoom ñaar mu wax ne daa jàpp ne bu Serigne bi demee day wéet lool waaye moom pour alhamdulilah xelam dal na ndax wétti la nga ko loolu borom Tuubaa ko wax ma toog kon moom doomoon na la kilifa woon na la nangu na laa yilif fi tamit am kilifa nag mu nangu laa yilif loolu tawfeex la kon noo koy ñaanal mu yàgg lool te wér ba li mu yéene ci lislaam ji te di ko jaare ci Sëriñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko ba mën ko def ni mu ko bëggee nga yàgg ci wetam lool ñu yàgg ci sa gannaaw di ziar bu baax bokki taalibe yi ngir jëmmi sëriñ bi noonu ko Baye Maam waxee fédération bi mooy boot mboolem daayira yi nga xam ne dañoo aju ci Sëriñ di Moustapha Xelkom foofu daayira nekk te aju ci fédération bi noo ngi lay fàttali te di la wax ne la lii nuy bëgg a wax at mu ne nu fàttali ko noo ngi ñaan suñu borom dund ba déwén ndax nu mën ko fee waxaat du bëri wax nag ndax am na kilifa goog dégg naa daa mos a woo waa këram di wax ak ñoom ne am ci ñenn ñu ne ah sëriñ bi da la waxoon daaw rek lay wax kon daanaka jërut dem sëriñ bi ba ñëpp tey mu ne waaw la ma waxoon daaw kañ laay waxaat ndax la ma doon digle defu leen ci dara la may tere bàyyiwu leen kon la ma waxoon rek laay waxaat moo waral suñu wax ji te fa seeni di ko wax li fekk nuy ànd ak sunum xel mooy daayira yii nañ ko gën a fonkaat bu baax daayira yii niñ ko sabantalee ëpp na daayira yi doy dal nañ ko lool ndax daayira boo fi dem bu ca ñaar fukki nit nekkee saa buñ liggéeyee ba di ko teewal ci këram sëriñ bi buñ waxee ña ca joxe du mat fukk mbaa bu ko matee du tegal lu bari te daayira yi ma gis ci sëriñ bi ñu koy tuddoo genn gone nekkatu ci moom ay mu kalaf rekk ci ne magam jëmm nag wax say wax ba noppi te luñ wax nga woyefal ko lu ñëw nga doy dal ko lu ñëw nga ñàkkal ko solo loolu moom ku ci ne bu la yàlla dimbaliwut lool lu sa dund yàgg jàppal ne moom nekkoo ci lu leer te wax sëñ mag bi waxal nañ ko ne noonu nag ku sam xëy rafetul da ngay góorgóorlu ci sam ngont lu na ko bala si dudum xëy mu ne ko yàlla dimbali ba nga dund ñeent fukki at sam xëy wees na dugg nga ci sam ngont te nun ñii ci wër sëriñ bi ñi ci ëpp làq nañ suñ ñeent fukki at kon gone nekkatu ci daayira yii dañ ko gën a joxaat yitte buñ xoolee ak suñu bokki taaliba yii féete ci Ndogal ak Kajoor def nañ ay tooli àllarba di ci yëngutu di ko jébbal sëriñ bi ba noppi def ay daayira di ci yëngutu di ko jébbal si sëriñ bi nun nekk ci taax yi diggante la Ndakaaru Tuubaa mbaa feneen fu ñu mën a ne góoraluñ sëñ bi bàyyi luñ ko yëttaluñ ko nekk suñu bopp rek di fàgg suñuy xéewal di neexal suñuy jigéen ak suñuy gone defe ne mën naa maye dara
te ak noonu rek lay jur boo liggéey kon njàmbaar gi jërul leen a jëmee nañ góorgóorlu ci lii nga xam ne moom lañ waxante ak sëriñ bi li ci ëpp tegu na ko noo ko tegoo ginnaaw noo ko teg suñu bopp nag nanti góorgóorlu baax te jox ko yitte ginnaaw noonu defuñu àllarba góor nu yettunu te am na ci ñoo xam ne ci nit ñi man xam naa ne daal bi ñu jógee 28 saa yooyu génn baas bi sëñ bi ñaan nu dellu ci suñuy kër màggal Tuubaa la ñu fa gisaat sëriñ bi booba lañ ñu koy doog a gisaat koo xam ne nag at mu ne beneen nga koy gis mbaa at mu ne ñaareel nga koy gis du la jaral mukk toog ba namm ko dagg paas saare ji ko nga bokk ci daayiraam ñu dala ko laaj weer ba weer ren ba déwén ñaari junni mënoo koo joxe fédération bi ñu di ci laaj góor gu ne ñaari junni jigéen junni fukki weer ak yaar mënoo koo joxe Daaru ca kanam jii nga xam ne dañ koo defoon ànd ceeg sëriñ bi am na ñoo xamante ne si sooxeel nañ ko boolewu ci seen bopp ci daral moom Poroxaan ñu ni génn barki dem boo njaay ñu jaayanteeg sëriñ bi bu ñu sàmmoon seen i kàddu bu ñu jógee Poroxaan alhamdulilah rek cay topp waaye ñi fi joxe ngir ñu dem bu dal bisub soxna jaare bee ci gannaaw si Amadou Moustapha mi ñi joxe ci Poroxaan ji dañ leen di wëññi te kenn mënu leen a génnee ci sëriñ bi te koo ci ne maa na gën a gëm sëriñ bi li di pexeem lépp moo noom la loree su ko mënut noonu na la abadan ndax wax nga ko lu ko naqari kon mel na ni buñ ko sañee wax dañuy nax suñu bopp rek wax nañ ko ci jotaay bu ne siwaat ba del siwaat seen jëttal bi yoon am na ñoo xam ne seeni tur bindagu fa benn yoon bindagu leen ko sa carnet yooyee te bu tey sëriñ bi la ñuy tuddoo nag gën a xumbub yëngu gën a neex waxtaan ni man te giñ naa gis sëriñ Cheikh borom dëru dara duñ ko jëf noonu moytu loolu am na ci yoo xam ne baaxut ndax sa bopp baaxut boo demee daayira benn daayira bi laa bokk soo fa jógee dem daayira benn daayira bi laa bokk kalken yooyu ma ne kenn mënta notti loolu notutoon lii nag mën na su ko ñàkk a wax ndax jëwriñ yi nga xam ne ñoo dox suñu diggante ak sëñ bi diñu soññi ci woote ñu war di wuy si ji ñu laaj ñu war di joxe ñooñu dañ ñoom ngàcce ngaalaama sëriñ bi saa bu wax jotee lu ñu war a wax lépp danañ ko wax am na ci ñoo xam ne dañuy tëdd bu 2 heures ci guddi ñu jóg di message ak vocal di soññee ngir sa jëmm ak lu doxal liggéey bi rek ak lu la wéttali ci liggéey sëriñ Tuubaa bi te am na ñuy nelaw am na ñuy soxla ak jot taxut ñu di ko def la jëluñ kenn bu ndoxataluñ kenn kon rëkk waay bokk yi ñii ñuy soññ bu ñu gën a gore waxuñu seen waxi wajur waxuñu seen waxi xarit waxi sëriñ bi lan ñuy wax war nañoo am kersa gu toll ni ak jom gu toll ni rek buñ ñu waxatee ñu def ca lañ te man te buñ laajee junni nga jox barke lu ñeenti téeméer xamal na sëriñ bi yëg na ko ndax jëriñu sëriñ bi booleel ñu ngi nii toog sëriñ baa ngi ñu maandu lañ sànq ñu jëfi kenn de lu leen waaye jox dañ koy def ci carnet yooyu yëpp dañuy maasewaat jébbal si ko sëriñ bi fédération bii màggal Tuubaa képp lañ ko yaayale woon kër sëriñ bi ngir bëgg bu ñëwatee ñu ànd ceeg sëriñ bi lii bisub sëriñ Tuubaa bépp ñu di ko dundal ci kër sëriñ bi bu ko defee sëriñ bi mën a jot boppam toog siyaarat ak ay ganam maslaak ay bokkam ba fii may waxe yow nii lañ ca bëggoon amaguñ ko noonu ko bëggee daayira yi yu ci bari melut na mu war a mel te ay nit doo nga ci nekk bindu ca te njiite daayira yi bëri sutura képp leen jàpp ak bëgg lu baax ndax nit fu mu war a defaroo dee su ko fa yàqee waaye kenn ki na ña nga boot ki sa daayira boo toogoon fii lim ña ca joxe ñi joxe wuta ko ëpp kon nañu bàyyi ndaxanteb saayir bii am na noo xam nañ ko moy la suñu bopp fukki weer ak yaar ñu dee laaj ñaari junni góor su ne war na caa jëm dara sa mbokkam jullit képp boo amoon soxla wala mu am ak jaaxle wala mu sàkku ndimbal ci yow wax la tolluwaayam yan naan la ñaari junni war ngaa mën a ba soxla jox ngir jëmmi yàlla koo xam ne nag da ngaa jaayanteeg moom na ko sama teeg sama ëllëg yow laa ko gàcc mu wékkoo ko fës la yéenee dimbali nga bëgg ko lee dimbali ba nopp bu santaane nga ruusaanu ku jàpp ne moom dañuy boot kenn di ko yóbbu fenn bu dalee sam xel day alhamdulilah xëy na waaye sëñ bi de moom diggawu ko moom diggawu ko yow nag boo nekkee ci sa ruq jàpp ne mën ngaa am loo jëfut wala boog ñu fay la loo defut wala nga jekki-jekki la nit ñu baax ñëpp am nga am ko lu ànd ak benn coono comme ne fi yow nga xam ne loolu dal na sam xel bisimilah nun daal li ñu xam te Serigne Cheikh borom dëru noo ngi koy ñaan la baax suñu borom dolu ko yër mën nañ jéggal diirub jamono
sëriñ bi li mu bëggoon lépp alhamdulilah rabbil alamin yàlla defal na ko ko te it war xam na ko fii barki bi ci guddi dong toog nañ fii baas bi timnu sëriñ bi toog mu daal dina sama waa kër yii damaa defoon su ma fexee wuti borom Tuubaa dañuy fax topp ci sama gannaaw ma fex wuti borom Tuubaa ñëpp taxaw di ruusaan te baat boobu bi ko sëriñ bi waxee ba ni mu fatoo am ngërëmal yàlla ñibbi déggaatuñ fenn fa ko sëriñ bi rectifié te ba mu ko wax nun ñii noo ngi fi woon te nun la ko doon wax te diir ba baag léegi la fañ nekkoon ba tax sëriñ bi wax ko kenn ni weesuwu ko ña nga fañ newoon ba tey kon nun fu ñu féete la suñu bopp loolu moo mata lijjanti kon fu ne loolu moo mata lijjanti baat boobu nag ku ko woyoful wala tiitalu la wala nga jàpp ne da koo wax rek ci asaar noonu alhamdulilah bis dana ñëw foox wati borom Tuubaa nun ñëpp nu taxaw di seetaan te na ko borom Tuubaa ngi ànd ak yow kon nun nekkuñ ci nun xam ku dem raw da ngay jàpp ci tey nanu góorgóorlu dëggal suñuy wax sàmm suñu kàddu te warmaal sëriñ bi ni ko yàlla def nu def ko ndax nit li tax nit di mën a jëriñu mooy warma rek am na kilifa gu mag dégg naa noon na kuñ raw yett lañ la rawee lànkal dalay nax bu ko topp ndax gënu la fayul dalaa yeb sëriñ bi du moroom sëriñ bi du nawle sëriñ bi du dendandoo man de diir li ma ànd ak sëriñ Cheikh borom dër yàlla seede na ni ñoo gi xol laa nekk ak moom ndax sëriñ bi ku bëri sutura la sëriñ Cheikh ku mën a muñ la ku maandu la ku mën a dimbali la ku bëri yërmande la sëriñ bi da ngay taxaw moom di ko yàqal diir li ngeen nekk te wallaahi du wonku du ko wax ko yàlla bindu di ko tooñ ci jëmmam di ko tooñ ci alalam lépp mu yiir la rek li la suturaal ci jëmmam du ko wax fenn loolu nag bu nekkee ci nit mu suturaal la ci biir loola nga necca defe na yow nga nekk ak sëñ bi dana la jural aw yiw te xamoo sëñ bi gërëm na xamoo sëñ bi xarab na waaye yow uf na la ci biiram rek kon jege sëñ bi ak takkook sëñ bi lépp lu ci nekk ay nit mën na caa defaroo nit mën na caa leneen mën na ko caa toppee sëriñ bi nag moom lii doon yéeneem li doon bëgg-bëggam li doon yitteem mooy dimbaloo tey jii ak bu ëllëgee képp sëriñ bi nguuruwut sëriñ bi nelawul sëriñ bi bànneexuwul sëriñ bi noppaluwul ku ko xam-xam ko daana wax na sama coono bépp ba ñu yees ñi ma wutu rek mooy li ma sonal ndax buñ la sax bàyyee gaynde bu mën a def gaynde war a xonqali bët lu mu bon moom de giñ naa ci sëriñ Cheikh waxuma la gaynde waaye boo ko mën a romb na romb na ko man de naa ko Cheikh Ridial Seck lim la ëppee sens mooy gis gi gis borom Tuubaa rek loolu moom kenn mënta am lu ko gën a kawe waaye dara la yóbbulut te sax moom lu mën taxaa ñii li mu wax dépp dégg nañ ko boo léegi si biree bu ma lay kii teewee Rasulaay teew Serigne Touba teew ne ma fekk Serigne Touba te wur noo gën a gore nun da Serigne Cheikh Fendal Seck Serigne Ridial ak baaxam googu lu mën a toll billaahi waruñ koo jëndee Serigne Cheikh ndax moo yor sunu lay te nun ñii fi toog ñépp moom lañ jamonanteel moo yor sunu atte moo yor sunu lay man de noonu naa ko ni sunu morom bind ñu jamonante fii bu ñëpp maa ngoon jëm genn wet nga jëm genn wet diñ naa ki Serigne Cheikh borom door ma fekk si la man te du ma laaj mukk lu tax loolu nag am natt la ci man yàlla ma wax ne toom mu bëggal ko sama bëgg bopp goo xam ne man bi may ànd ak Serigne bi it wutu ma ci woon aw tur wutu ma ci jokkute wutu ma ci judd bu rafet wutu ma ci lu ma cay am xaw moon sax lu ma ci sóob dama ko bëggoon ngir yàlla nekk ca rek lu ma ca jural it xëy na ci ak tawfee xam la wala mbaaxam wala yërmam rek la waaye man li rek ma bàyyoon ci Serigne bi kon daal li mu bëgg mooy ngir yàlla buñ fi jógee tey jii nan déglu jëwriñ yii li ñuy wax nañ ko def saa fu fi waaye jógee daal boo demee nañ jàpp ne yii ñu xam ne moom lañ tënk ko ci kër sëriñ bi ba ci dara di dooleeku mooy daayira bi nga bokk koo xam ne aju nga ci sëriñ bi ki jébbalu tey buñ ko xamee nañ xool gox ba mu dëkk ñu bind ko ci daayira ba ko gën a jage te di ko wax sart daayira ba nan jàppat daayira yi te fullaal ko li sëñ wax ci biir daayira bi it ñu di ko dundal mooy di ëmbalante sutural di ragalante gannaaw di nëbbante ayib tey dimbilante li la sëriñ bi wax loolu dañ ci sax ñun ñëpp ndax ñu mën am tawfeexi sëriñ bi gannaaw daayira boobu ba ca doole ko mooy fédération bi at mu ne ñaari junni la waxuñu barkeelu te boo sëñ di Njaay mi nga xam ne jàmbaari sëriñ bi la moom it yàlla na ko sëriñ bi gën a yokk sonnut tayut daccut sëriñ bi rek ci lay yëngu ma nga ne karna yëpp rosi yëpp a ngeeg moom fi mu ne nii daayira bu ci nekk li doon yoon li war a am ba amee
membre yi daayira ya ca aju at mu ne booy wax sa fédération da nga ko war a def liste kenn ku ne ñëw indi sa addiya waaye daayira yëpp barkeelu rek la ñuy joxe barkeelu daayira sàngam joo barkeeloo nangam te sëñ bi léegi barkeelu kon nan respecté fédération bi da ko dagg góor ñaari junni jigéen junni poroxaan ji góor ak jigéen rosi bu ne junni nga lañ ci war a joxe daayira ca kanam ji weeru nekk ñaar téeméer nga ciy joxe daayira ba nga bokk la seen waa daayira juboo loola seen waa daayira koy xam bu dee noonu daayira soppe yii jigéen ju ne junni la góor gu ne ñaari junni la bu dee daayira ba ma bokkaat ba ko ñaaral muy Touba Kër Rijaal nun góor gu ne ñaari junni ngay def jigéen junni junni loolu mooy suñu règlement daayira beneen daayira bu mu doon nag la nga seq sa waa daayira bu ngeen ko waxtaanee nga ngir yàlla nga sax ca te tënku ca lii daal mooy li sëñ bi wax ñu di ci jiital suñu bopp di ci teg kuñ ca war a teg di ñaanal Serigne Cheikh sama borom dolli ko yërmande te yàlla fay ko jëfam ak coonoom Serigne Cheikh moom kenn yëbu ko ñëpp ko naw comme jamonenteel bàyyi nga ko xel waa kër Serigne Touba yii nga xam ne ñoom la yàlla dimbali mu jamonante ñoom daana wax ne fu ma fi dem rek jox nañ ma wàccuwaay ñëpp ko bàyyi xel Serigne bi desut gannaaw benn yësut kenn dëkk bi tegtal la ci sàmmaaleen si ngi daal rek ko fi bàyyi woon du ay fàttewuñu ko Serigne bi xeex na ngir Serigne bi Serigne bi noonu nañ ko ngir Serigne bi Serigne bi ñàkkan loolu dugg na te ngir Cheikh Ridial Seck kon moom damay jàpp ne kër Cheikh Ridial Seck gii képp koo xam ne sa power ci la nekk amal nga koy cant ak ñaan amal nga ko njukkal borom dóoru yàlla na ko yàlla fay Serigne bi yàlla nga gën a yàgg yàlla na nga gën a wér yàlla na la yàlla suñu borom defal mucc defal la kaaraange li nga bëgg lépp yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Serigne bi nuyu nga ñaanal na bu baax li ma la waxoon démb rek noonu genn ñaan ak lan lay sas mooy nga ñaanal li nga bëgg dongo bi ni mel sëñ bi melal nu noonu leneen li ki des nag li baax ci nun te gën ci nun yaa na ko gën a xamal sa bopp tax giñ naa ci yàlla si yërmande ci nun amut ab yem kon li nga nu yéene yaa na ko gën a xam foofu waaye yii daal ni nga la ko yelwaan ni nga nu jiital ci ñaan gi ni nga bëgg dongo bu ni mel nga ñaanal bañ mel noonu rek bañ a doon seen lëjël bañ a doon bokk ci ñi lay fitnaan ci barkeb Serigne Cheikh borom doyru yàlla na nga fi jàgg yàlla nga gën a wér noo ngi baalu wax ñëpp tey jéggalu ñëpp yàlla na fi tëram nëgëni si déwén te defatu teewin te kenn bañ a manqué Serigne bi na nga ñaanal mbooloo mépp ku fi jógee te bisub Serigne Cheikh bi tax laa ñëw na nga ko defal yokkute goo xam ne dana xam ne ci bis bi la ko toppee ndax Serigne bi moom attan ko mën na ko te yaa fi Serigne bi kon jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikh Samb dañoo sàkk woon ci waxtaan wi am nañ ko ci kon yàlla yàlla defal dégg ak topp te jëf mu mel ni comme dañ ne daaru ca kanam te tey ñu ngi biir daaru kon sëñ Abdou Ndiaye carnet yooyu nga yor muy rusi daaru ca kanam yi jógul ànd ak moom dugg ci biir mbooloom Serigne Touba mii di waa kër Serigne Cheikh Fenn Mouride Sala bii ñu wecceeku carnet yi léegi mu jeex rusi ñaar téeméer lañ koy wecc kat ku fi taggoon léegi nga joxe lu ëpp ñaar téeméer rusi mooy duggaat ci biir kër sëñ bi mooy fay ndox mi mooy fay courant bi muy kër gi ak ga ca Gerle ga ca Touba Serigne Abdou génneel say carnet rusi dugg ci mbooloo bi ñu jaayante ko léegi jënd ko foo toll nga jóg su ko defee ñu jàllale kàddu gi ci ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di soxna Kana Seck ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko ñaanal it moo ki rakkam yàgg suñu kanam lool te wér te bu geesoo gis ñu kàddu googu it kon dañ koy jox Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na ci kër gi moo ko rakkam ji di Serigne Alaaji Fallilou Diop kon Serigne Cheikh kàddu gi yaakaar ne mi ngi nii ci say loxo bismillah. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam
sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. di jiital ci nuyoo bi sang bi toog di Sëriñ Amdi Xelkom Seck Ridial, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. di am mbégte ci jotaay bu rafet bi, jotaay bu am solo bi ngeen xam ne li ko waral ñun ñëpp sax xam nañ ko, waaye dafa di fazakir fa inna zikra tanfaul muminin. kon mu di fàttalente rek, ndax fàttalente day lu am solo. tey jii nag di 28 janvier di bés boo xam ne buñ ko waxee rek xel yépp dem ci Sëriñ Mor Seck Rijaalullaahi, ndax bés bi lu jiin njaaga te mooy njaag coow leeg riir mi li muy xumb bés bi ko waral. ndax bés bi ci la ku tedd ki Seexul Xaadim Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul joxe woon ngërëm Sëriñ Mor Seck Rijaalullaahi. waaye itam bés bi ci la Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke joxe woon kër ngërëm Sëriñ Seex Fental Murid Saadix. kon mu di bés bu am solo, di bés bu rëy ci yoonu murid, rawatina ñun ahlu Ridial la siema kër Sëriñ Seex Fental. li bés boo xam ne nag ñu ngi koy amale fii ci dëkkam bu tedd bi, di dëkk boo xam ne mooy dëkk bi mu njëkk a sanc ginnaaw bi mu jotee ngërëm ci ku tedd gi. di dëkk boo xam ne mooy ndey mboolem dëkk yi mu sanc yépp nag. di dëkk boo xam ne itam fii rek ngay ñëw fekk fi jeexitali Seex Ridial, ndax fii rek ngay ñëw ñu mën la wax ne néeg bi Seex Ridial ci doon fanaan te muy dëgg. kon mu di dëkk bu mat a bàyyi xel. ñuy sant waaye itam di ñaanal bu baax Seex Ridial Seck Gëm Bamba, xalifa maam Seex Ridial, di ko ñaanal yàlla may ko wér ba mu mën dellusiwaat ci njaboot gi. da rafetlu bu baax bëgg-bëgg bi mu am ci mboolem sëti Seex Ridial yëpp am kër fii, ndax loolu dafa bokk ci luy dundal dëkk bi. waaye itam ñuy fàttaliku bu baax di ñaanal itam sunu jàmbaar ja Sëriñ Seex Fental Murid Saadix ba. may faral di wax ni bés bii kat bu amee dayoo bi mu am nii tey ginnaaw yàlla moom la. bés bii bu ñu bisee fii ci dëkkam bii ginnaaw yàlla moom la. mu di loo xam ne nag damay faral di wax ni daa ñibbisi rek, ndax fii la lépp doore. ñuy siyaar bu baax xalifaam bii toog di Sëriñ Amdi Xelkom Seck Ridial, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. may wax rek ni doon sa baay ak doon sa baay day daanuroo, waaye moom Sëriñ Amdi Xelkom mii daa doon baayam. sikkiwul ni Sëriñ Seex Fental a ngi nii toog. kon sang bi ñoo ngi ziar tey sàkku ñaan. ñun dey sunu xel dal na, sunuy rongoñ it fer na, sunu yaakaar it yokku na, ba tax ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala, di ñaan mbooloo mi itam ñu ñaan lañu ci màggaayu bés bii. Seck Ridial yàlla sàmm la te aar la. Seck Ridial yàlla aar la te sàmm la.
axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamun ala man ittaba al huda. sant yaa Serigne Cheikh Diop kàddu yi rafet na lool tabaarakallah. kon mu mel ni programme bi guddi na lool fi mu ne dañuy jox Serigne bi mu jàllale ci ñun tuuti rek su ko defee ñu tàmbali yëngu bi wala ñu delloo yëngu bi fa mu ne woon jox Serigne Mame Mbaye Niang mu dugg ci xasida yi su daaneelee mbokki taalibe sikkarkat yi ñoom it tàmbali sikkar si ndax daanaka léegi fajar jot kon Mame Mbaye dafa sa programme organisé wul toog xaar bu sëñ bi daaneelee nga yëkkati sëñ Jili Ndiir foo nekk waa ba daara na yadi ana de ku sopp Sëriñ Seex feddal xasida di faaxat am na ngërëmal Sëriñ Saaliw xasida di faaxat am na ngërëmal Alaaji Baara xasida di faaxat am na ngërëmal Sëriñ Sidi Muxtaar xasida di faaxat am na ngërëmal Sëriñ Rijaal Sekk xasida di faaxat am na ngërëmal Sëriñ Muntaxa xasida di faaxat xasaayidal kiraam wali taxood abadan xayral maraam aditi muqjilatul kullam malik kaana munaasi'an waxza hulmala ma tawajjahu nazarallahu liya bila ilaha illallah wala taqasumin wala tadabburi wala tabaxulin wala tanafuri ata nasira muslimina xaasihin wal muminina muxlisina saalihin waxfir lana wa aafina bi aafiya takunu fi daarayni xayra aafiya wahmi wahud wagfana an maslama wanaji kulla muslimin wal muslima wawlina ya rabbana ya rabbana ya rabbana sarxitam indal mamati wa xadan yawmal qiyam bijay xayri man safa lamrada awaban marxuba wal axrada muhammadin tabibina al umam المغرب أرائي والأسخم وصليا عليه ثم سلما وآلي مع سعاب الكرماء ما أفلى المسؤول بالدعاء وفي المريض بالسلفاء ولناس أيضا صدوا الله شفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الشفاء ودم علي في المساء والصباح واغلزا كلا جبال وفلا بس ربنا وجاي مصطفى صلى علي ربنا كما الصبا يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان وكل نافش على الأقود وظالم وعابد أسود وتارقش روح تليل وكل تلميش وسلبليل فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجد أتايا بريالله بريالله
bur yàlla mi génne Serigne Cheikh fental àdduna yàlla na ko may ay këri kër ca àjjana addee Cheikh Ridial maa ngi tudd bu baax da di nii laa ko daan defee ci kanam sëñ bi moo tax sama yaram daw kon su ma suñu borom dimbalee ba ma teewaat naa gore rek waaye sëñ bi maa ngi ñaan ci barkeb saana ilaahi yàlla na suñu borom guddal soo fan te wéral la ci barkeb Serigne Saliou yàlla nga taxaw temb ci barkeb Serigne Saliou ci barkeb xasida yi sëñ Cheikh kenn du moom barke Xaadim Rasul moo baax moo gore moo di jullit moo di taalibe mooy murit moo xam teraanga sëriñ Cheikh mooy jàpp te du baax moo di murit barke Xaadim Rasul sëñ Thierno Kane newoon na ma sa waay mu ne ma ndax xam nga sëñ Cheikh ma ne ko déedéet mu ne ma boole naa la ak moom kere ba ma takkee soxna ba ma ñëw ne ko sama soxnaa ngi dina ma bàyyut nga ko sa waaji bàyyut nga ko sa waaji rek la ma daan wax kon Seck yàlla na suñu borom guddal saw fan sama xol sedd na lool barke Xaadim Rasul sama xol sedd na lool tey dal na nag jërëjëf maa ngi tuub bu baax ci ni ma duggee rek booba mënatuma noonu rek laa mën a def. jërëjëf Serigne Mor Lay moom Serigne Thierno Kane nu ngi koy sant bu baax li mu wax noonu rek la ni laa ko daan defee ci kanam Baye Fental kon jërëjëf yàlla na yàgg lool te gën a neex barke Serigne Ridial di wax ne bolog yi ñu doon wax muy daaru ca kanam ji nga xam ne ñaar téeméer lañ koy weccee ko par weer dëkk yi nga xam ne nekkuñu biir Touba te tudd Touba fan ne bolog yaa ngi ci Abdou Ndiaye jëwriñ daayira bu nekk na nga ñëw mu jox la bolog nga yóbbu ko ca daayira ba ca dëkk ba nga jëm ca mbokki taalibe yi ngay fekki di leen ko wecciku par weer bu jot Daaru Seck gii lay jëm mooy fay ndox mi fi ne mooy fay courant bi kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax jëwriñ daayira bu nekk nag ñi dëkk Touba nañ ko jël yóbbaale ko fañ jëm ñi dëkk Touba nag daayira yi dëkk Touba seeni jëwriñ bu ñu demee ci Abdou Ndiaye bu ñu demee Touba bu fédération amee dinañ ko andi kenn ku nekk bu fekkee la nga yoroon jeex na ñu dolli la bu jeexatul nga góorgóorlu jaay ko mu jeex kon Russie yaa ngi ci Abdou kon ñu yox kàddu gi rek Serigne la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah faal Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah faal Mustafa Ridial la ilaha illallah la ilaha illallah faal Mustafa Ridial la ilaha illallah la ilaha illallah faal Mustafa Ridial la ilaha illallah bu baax Ridial TV La ilaha illallah ya Rab La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Ridial TV. Ridial TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.